asalaamaaleykum sama gars yi maa leen nuyu di leen ziar di wax bienvenue dans une nouvelle vidéo boo gars yi tey vidéo tey bi dama leen wax pack yi di ñëw jeudi bii nii donc balaa ngeen continuer vidéo bi xool leen bu baax ndax aimé ngeen partagé et surtout ngeen abonné leen gars yi c'est important en plus ngeen partage vidéo parce que temps yi li may mën di def vidéo du bëri parce que dama ubbi et tout donc dama am temps def vidéo et tout moo tax des fois damay su ma amee tuuti temps damay def effort jéem a dugal voilà pack yi nii léegi pack baa ngi nii joueur yaa ngi nii jël leen seen temps ngeen xool joueur bu nekk voilà bind nañ tur yi et tout voilà ngeen xool joueur yi et surtout partager leen vidéo gën a mën a jëm kanam ndax ma mën di def de temps en temps su ma amee temps ma dugal quelques vidéos comme ça ngeen xam pack yi di ñëw voilà soo mënee def ay vidéo si ay classement et tout voilà donc xool leen baax joueur yi et tout voilà donc maa leen bàyyi benn son kese ngeen déglu voilà continuer vidéo ngeen xool joueur yi bu baax gars yi jeudi bi incha allah. ok gars yi jaa ngeen jëf bu leen fàtte abonné wu like leen partager surtout. Feels heavy on your chest.